salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey ñëwaat nañu ak yéen ci beneen cours mu nekk les boucles balaa ñuy ñëw ci benn exemple dañoo bëgg xam lan mooy boucle ak lan moo la ban njariñ la am voilà boucle bu nekkee anglais ñu naan loop voilà boucle par exemple premièrement danañu may ñu répéter benn action wala benn code boo xam ne dañ ko bëgg a répéter plusieurs fois wala tamit à infini. Imaginer ngay defar benn programme boo xamante ni da nga war a jël ñi nga xam ne seen âge dafa romb 18 ans nga bëgg a wax ni fii ak âge waa ji matul 18 ans rek ni ko vous n'êtes pas majeur loolu boucle mën na la may nga daat koy def di répéter action boobu toujours fii ak amagul 18 ans rek moom dañ koy envoyer benn message ni ko yow xale nga ba léegi. mën nga am tamit par exemple nga am benn phrase bu gudd nga bëgg afficher lettres yi nga xam ne ñoo nekk ci phrase boobu noonu benn par benn loolu tamit mën nga ko am ak boucle léegi boucle bi ñu njëkk a gis moom lañ naan boucle for léegi ma ñëw wan leen syntaxe bi njëkk ñuy bind code ok léegi ma créé benn fichier tuddee ko boucle for point py amul dara muy nii léegi ma def commentaire boucle for ok léegi ma def beneen commentaire boo xam ne dama leen di expliquer syntaxe par exemple ni ñuy bindee syntaxe bi syntaxe mooy nan lañ koy bindee voilà grammaire wala lan extra voilà léegi da ngay def for boo dee for pare fii dana am benn élément boo amee élément bi nga def in jàngoon nañ ko bu yàgg voilà for élément in par exemple fii mën na am séquence sequence par exemple après fii nga def fi instruction yi nga xamante ni moom moo soxla wala li nga bëgg afficher instruction voilà syntaxe bi nii lañ koy bindee instruction ok ça marche voilà léegi bu nekk élément bii nii moom moo koy créer automatiquement yow kenn obligé wu la pour nga créer variable bi mais bii nekk fii nii yow yaa koy jox in bi ku ne xam na ci Python la bokk instruction yi tamit yaa koy bind voilà léegi for in élément lii moom moo koy joxe léegi pour ñu wan la ko benn exemple bu pour mu gën a clair léegi imaginaire nga am benn phrase par exemple sa salutation ñu am benn phrase bu tudd salutation ñu def égal voilà seetlu ngeen benn mbir à chaque fois bu may def variable damay déclarer variable nom bi ba mu leer nañ parce que loolu c'est une bonne pratique la boo xam ne dañ ko war a def suñu xel ñun programmeur yëpp au lieu ngay def x wala y wala z bindal li nga soxla ba pare salutation ñu def bonjour tout le monde ok léegi ñu def bonjour tout le monde bii mooy suñu phrase léegi dañoo bëgg afficher lettre bu nekk ci benn ligne par exemple mot bu nekk ci benn ligne voilà ñu def for bu neexee ñu ni mot voilà par exemple in salutation ñu daal di léegi def suñu instruction mooy ndigal bi nga xam ne dañ koy jox ñu ne afficher ñu def mot voilà mot bii nii moom lañ bëgg afficher moo nekk nii voilà léegi ñu enregistré ubbi suñu terminal léegi ñu ubbi suñu terminal voilà ñu def Python pour mu afficher ñu ko boucle for fichier bi noonu tudd boucle for point py mu ngi nii gis nga xam nga yëg tuuti pour ngeen xool voilà mu ngi nii première phrase baa ngi nii bonjour tout le monde voilà li leen naan boucle for mu nekk boucle boo xam da nga koy utiliser lu bëri sa programme voilà parce que yenn saa yi mën nga am ay liste étudiant nga bëgg afficher étudiant bu nekk léegi da ngay soxla boucle for comme defaguñ liste en Python bu ñu accès ci liste yi dinañ gën a utiliser mu gën a leer voilà am na tamit beneen fonction Python par défaut voilà boo xam ne dafa ñëw ak langage bu nga gisee nii ci cours bi weesu bi ñu def les fonctions de base wala les fonctions natives gisoon ngeen benn fonction bu am solo ñu naan ko range voilà léegi range boobu lañ bëgg utiliser fii tey pour afficher par exemple mën nga ñëw sa rakk bi ni la léegi man dama bëggoon nga compter ma 1 ba 20 bon au lieu nga nekk di compter 1 wala mun la wax ma chiffre yi nekk entre 1 ba 10 léegi au lieu nga nekk foofu naan 1 2 3 4 day metti léegi da ngay ñëw rek nga koy bindal benn programme boo xamante ni moo koy afficher chiffre yooyu voilà léegi ñu def loolu xool wala nombre yooyu noonu ok ça dépend ci ki koy wax léegi ñu def for mën nañu wax tuddee que bon chiffre
in wala nombre bon ok on nañ def par exemple nombre in léegi fonction boobu mi ngi tudd range moo nekk nii boo liiree fii tour gis nga dala koy indil mun la range star comme fii star stop voilà léegi star fan lañu war a commencer 1 stop entre 1 ba 10 la wax kon 11 nga war a terminer nga def kii bi 2 points yi fii nga def print nombre voilà muy nii léegi ñu affiché xool lan lay indi voilà gis nga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 voilà mu nekk loo xamante ne lu simple la nga mën ko utiliser ci programme yu bëree bëri mu nekk bokkal tey gis ngeen bokkal jàng ngeen ko comprendre ngeen ko ngeen def si ay exercices yu bëri te xam ni di ngeen ko gën a miin bu ngeen commencé def liste yi ak yeneen type de données yi merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel